Assalamualaikum wa groupe bi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. waaw téere bi mooy téere bi nga xam ne mooy hadis yi Mohamed Siga moo ma ko joxoon muy téere bu baax man tey lañ ma wax sax ne ma mujj na fee jóge yàlla moom na ko. ñu ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla xaar aljanna. ñu ngi koy jaale waa AMS ndax man de wax dëgg fa yàlla su ma ko xamee gannaaw yàlla Cheikh Ibrahim Diallo la te su ma xamee AMS gannaaw yàlla Cheikh Ibrahim Diallo la kon ñu ngi ñaan yàlla fa mu jëm yàlla na ko gënal fa mu jógee. man biñ ma ko waxee ndeysaan affaire bi metti ma xam ne nag lépp yàlla la ñëpp si yàlla lañ jógee te itam si yàlla la ñuy dellu mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun te yàlla moo ne qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ila aalimil ghaybi wa shahaada fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluuna mu waxaat ne li kulli ummatin ajal iza jaa ajaluhaa laa yastaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuuna. loolu la yàlla wax. kon jox na ma téere bu am solo dëgg fa yàlla keroog bi ma koy jox yaakaar naa ñu bari taxawoon nañ mënoon na koo jox papam wala yaayam mënoon na koo jox sax ay xaritam yu gënoon xam mais daf maa xool ne téere bii kat bëgg naa ko ndax xam na ne bëgg naa ko ndax lan moo sabab sax li tax mu may ma téere parce que dafa ma toog si conférence ngeen doon def seen kii boobu ma teewoon ñi kii ba si am benn waaye bu ñëw indi benn téere boobu yaakaar naa téeméer la ko jëndee ma ne ko yow sa téere bi rafet na de mu wax ma benn ñaan boo xam ne mooy allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana alayya ahdika wa wahdika ma stata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. déena bi ma gisee ñaan bi nag ma ne wu ñaan bi am na solo lool te Cheikh Ibrahim Diallo def na ma sax yonent bi nee na ku ko wax si suba si boo faatoo suba si aljana nga jëm ku ko wax si ngoon gi itam boo faatoo si ngoon gi aljana nga jëm. ma gisee téere bi nag ma ne wu kon téere bi kon téere bu baax la ma topp waa ji nag naan ko ngir yàlla may ma kii ma téere bi wax ma ñaar lay jar ma topp ko ba seen conférence yi jeex ñuy génn noonu rek di dem di julli 2 heures rek ma dajeeg Mohamed Ka Mohamed Siga moomu ñu ne moom moo décédé bi ma dajalee moom mooy borom téere bi après bu ma gisee ma ne ko yow sa téere bi ris na de téere bi daa mel moo ëpp bële foofu sax téere bi moom nu may def ba am si mu ne man saay téere bi def naa ko addi yonent yàlla Muhammad xam naa ne bëgg nga ko mu jox ma ko ne man naa koy si ñaanal kon tey décédé na te yaakaar naa lépp loo xam ne ñaan naa ko si téere bii nii incha allah ay yool yi koy fekk sa bàmmeelam la yal na ko yàlla yërëm man koy jaale waaye AMS ñëpp di ko jaale ay famem yal na yàlla yërëm te ñu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.